الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأشباح، وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit ñi, gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moom boole woon bokkale diggante ruux ak li nga xam ne moom mooy ak ruuxam gannaaw njëkk li nga xam ne mooy jëm yi di feeñ. ndax ci li nga xam ne mooy aalamul arwaax njëkk suñ jëm yi di ñëw fii ci àdduna, suñ nekkoon liñ doon dund mooy ci aalamul arwaax fi nga xam ne ruux yi ñoo fa nekkoon. ca ba ruux yi nekkoon nag yàlla suñu borom daana dëppale diggante ruux ak ruux ak ruux bu ko yàlla dëppalee ci lay def seen xol yi daal di miinante ba buñ ñëwee fii si àdduna ci seen aalam bi nga xam ne seen jëm yi ñoo ciy feeñ, bu ko defee ñu mën a soppante, mën a bëggante, mën a déggoo. moo tax mu xamal ñu ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne al arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha a'talaf wa ma tanakara minha ixtalaf. yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ruux yi ak mbooloo buñ boole la woon rek, lépp loo xam ne yàlla dogal na ñi miinalante foofu bu ko defee ñi xamante foofu bu ko defee ñi daal di miinante, waaye lépp loo xam ne yàlla dogaloon na foofu ñu uutante rek bu ñëwee fii ci àdduna dañ daal di uutante. moo tax ni da nga gis koo xam ne dana bokk ak ndey ak baay te duñ déggoo, wala nga gis ñoo xam ne dañuy jegewante loolu te duñ déggoo, wala nga gis ñaar ñoo xam ne sax musuñ xamante musuñ gisante, nga gis leen benn fan rek ñi nekk àndoo ba mel ni dañoo xamante ay téeméeri at. loolu dafa fekk yàlla moo jiitu woon ca aalamul arwaax mu dogal ñooñu seen xol yi miinante, mu dogal seen ruux yi daal di miinante ba bu ñëwee fii si àdduna da ngay gis ñi daal di miinante, continuer miinante googu ak mbokkoo googu nag comme que yàlla noonu la ko dogalee woon. yàlla nag fii ni mu defee mbokk ci ñun ci lislaam mooy képp koo xam ne jullit la rek jullit mooy mbokkam. mbokk ci askan mooy koo bokk ak ndey ak baay wala ngeen bokk maam, kooku mooy sa mbokk boobu ci askan. waaye mbokk ci diine li yàlla wax mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. yàlla nee na jullit ñi ay mbokk lañ, kon na ngeen yéwénal seen diggante ak seen mbokk yooyu. maanaam yow jullit bi ki nga xam ne sa mbokk jullit la, bul xool séeréer la, bul xool pël la, bul xool lan la, moom jullit la ni yow rek jàppee ko mu nekk sa mbokk. yàlla nag nee na mbokk googu nag damaa bëgg ñi koy yéwénal di ko defaral, mooy fa aslihu bayna axawaykum, mooy ngeen yéwénal li nga xam ne moom mooy seen diggante mbokk yi. kon yàlla moo ñu digal mbokkoo googu ñu daal di koy sàmm. ni ñu koy sàmmee nag moo ñu yéwénal ko. nit ki boo amee sa mbokk ni ngay sàmmee mbokkoo googu mooy bu soxlawee conseiller nga conseiller ko, bu nekkee ci soxla nekk ci aajo boo ko mënee fajal aajo googu nga ànd ak moom nga fajal ko li nga xam ne moom mooy aajo googu, dégg nga. bu soxlawee ko laay bi nga laay bi ko, bu feebaree nga dem nemmeeku ko, dégg nga. bu xewlee nga dem teewal ko, bu nekkee ci njàqare nga gunge ko ci. bu ko defee noonu ngay yéwénee li nga xam ne moom mooy sa diggante mbokk googu. comme que yàlla nag moo ñu digal ñu mbokk googu, kon lépp loo xam ne dafay féewale mbokk googu dañ koo war a wëttandiku. bokk na mbokk yi ci liy féewale mbokk googu mooy xeebante. diw jàpp ne diw mi maa ko gën parce que samay maam ñooy diw jàpp ne diw mi moo ma gën a suufee parce que samay maam ñoo nekkoon ñoo fi defoon lii. loolu bokk na ci liy tax doomu aadama bi bañ a def moromu doomu aadama bi nawle te fekk jullit la, te yàlla ne jullit ñëpp ay mbokk lañ, nañ yéwénal diggante mbokk googu. moo tax ñëw ne Ahmad nettali rawaa Ahmadun fi musnadihi an abi nadrata annahu qaal حدثني من شهد خطبة النبي صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على بعير يقول يا أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد
ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لأسود على أحمر إلا بالتقوى خيركم عند الله أتقاكم. أحمد نتلينا ci musnadam jëlee ci abi nudrata wax ne man ku fekkee xutba yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk ba ñuy wax Minan moo ma nettali te fekk boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi yéegoon ci kaw ab gëlëm di xutba yonent bi ci kaw gëlëm gi di xutba nekk ca Minan mu wax ci xutba googu ne yéen nit ñi inna rabbakum waahid yéen nit ñi seen borom kenn la amul ñaari yàlla mii rek moo nekk seen borom yéen ñëpp waaye ba léegi mu teg ci ne ni yàlla nekkee seen borom moom kese wa inna abaakum waahid naka noonu tamit seen baay mooy aadama alayhi salaam mooy kenn la kon ñun ñëpp ci aadama boobu lañ jugee ko kon loolu mooy firi ne nit ki buy puukarewoo maamam boobu buñ xoolee rek boo dee ba ci kanam danga gis ne ñëpp fan lañ jugee ci benn nit te mooy aadama alayhi salaam dégg nga mu ne inna rabbakum waahid wa inna abaakum waahid mu ne alaa laa fadla li arabiyin ala ajam koo xam ne arab la gënul koo xam ne ajam mooy ku dul arab mu ne koo xam ne dafa ñuul amul benn ngëneel ci kaw koo xam ne dafa xonq ku xonq tamit amul benn ngëneel ci kaw koo xam ne dafa ñuul lu may ci leen lu may ci ragal yàlla rek jiit dafa ñuul diw dafa xees diw pël la diw séeréer la diw nangam sangam la na la ñuy gënantee du diw pël la wala nangam mais ni ñuy gënantee mooy ragal yàlla moo tax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum inda allahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla rek képp koo xam ne moo dàq julli képp koo xam ne moo gën a moytuñu ko li yàlla wax ñu moytu ko képp koo xam ne moo dàq topp yàlla kooku moo gën ci koo xam ne kàccoor la donte sax maamam yi ay wali yàlla lañ moo tax ñëw ne ci beneen xadis fi saxiix ibnu xuzaymata wa ibni xibbaana an abdullah ibni umara radiyallahu anhuma qaal xataba annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yowma alfatxi fa qaal yaa ayuha annaas fa inna allaha taala qad azhaba ankum abiyata aljahiliyati wa faxraha yaa ayuha annaasu rajulaani muminun taqiyun karimun ala allah wa fajirun shaqiyun hayyinun ala allah yaa ayuha annaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila li tacaarafuu inna akramakum inda allahi atqaakum. Abdullah ibn Umar mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xutbal nañu ci bisu fatxu Màkka mooy yonent bi bañ ko génnee Màkka mu gàddaay dem ba Madina ba amaat doole ba ñëw di ibbiwaat Màkka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu dafa taxaw def xutba yonent bi ne yéen nit ñi yàlla suñu borom bis ni ki tey yóbbul ne leen li nga xam ne moom mooy rëy rëyloo jaahiliya mooy ñu réeroon ñu njëkk ña seen rëy rëylu gëñ daan def ak seen puugaréew gi ñu daan def ci seen askan ci seen i maam mu ne loolu bis ni ki tey islaam ñëw na dindi na ko mu ne leen yéen nit ñi ñaari waaye ngi nii kenn ki dafa gëm yàlla kenn ki dafa nekk kàccoor ki nga xam ne mooy ki gëm yàlla kooku mooy ki tedd fa yàlla waaye ki nga xam ne dafa nekk kàccoor kooku mooy ki namata haadi kooku mooy ki nga xam ne mooy ki doy di ci yàlla kon ñaari ñooñu xooluñ ci diw mii mooy ku weex wala mooy ku xees xooluñ ci diw mii maamam mooy diw wala maamam du diw liñ ciy xool mooy lan mooy ku gën a topp yàlla rek ku gën a ragal yàlla mu teg ci benn aaya alquran bi yàlla di wax naan yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa yàlla wax na ci alquran ne yéen nit ñi bind naa leen ngeen tukkee koo ci benn góor ak ci benn jigéen te mooy aadama ak xawa ñun ñëpp ci ñoom lañ jugee koo mu ne wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu yàlla nee na man yàlla maa leen def ay giir def leen ay peuple dégg nga ngir lan ngir ngeen xamante mooy nga gis ñi nekk séeréer nga gis ñi nekk pël ñi nekk ay arab ñi nekk lii yàlla nee na loolu man maa ko def ngir lan ngir ngeen mën a xamante ngir xamante gi gën a mën a yomb waaye yàlla nee na ba may def loolu defuma ko li tafaaxaru ngir ngeen puugarewu waaye dama kaa def ngir lan li taarafu ngir ngeen mën a xamante diw xam fii xamante gi gën a mën a yomb waaye nag dafa ko woon ngir nit ñi di puugarewu mu teg ci ne inna akramakum inda allahi atqaakum yàlla ne ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a tedd ci yéen nekkul ki fi ëpp alal dégg nga nekkul ki fi gën a taaru nekkul koo xam ne moom la ay maamam gënoon a baax nekkul nit ki sax war naa rus sax toog di puukareewoo koo xam ne ay maamam lañ te moom deful dara parce que nit boo amee ay maam yu baax am ay maam yoo xam ne dimbale woon nañ lislaam wala nga ay maam yoo xam ne amoon nañ ay jikko amoon nañ ak sangeel ci seen fañ nekkoon ba nit ñi yëkkati leen yow boo ñëwee dara taxut ñu yóbbale la ci sa maam yooyu lu may rek nga topp seen yoon nekk ci la nga xam ne moom lañ nekkoon moo tax kër bi ne kun ibna man shi'ta waktasib adaban
yugniika mahmuduhu an nasabi nekkal doomu ku la neex waaye na nga ut yar na nga ut xam-xam ndax yar googu noonu ak xam-xam googu noonu dana la doy wali sa askan moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu daana wax ne nit ñi seeni doomu jëf lañ rek lépp loo xam ne mën nañ ko gën kaa rafetal rek ñoom loolu lañ leen di askanele loolu lañ leen di yëkkatee ci loolu lañ leen di wàccee dégg nga mu da waykat bi ne bi jiddi laa bi jaddin kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi majdi fa kam abdin yaqumu maqaama xurri wa kam xurrin yaqumu maqaama abdi waykat bi nee na man li ma am boo gisee ma am ko bi jiddi ci sama farlu laa ko amee wu ma ko ci ay maam nee na ndax nit ki am ay maam yu baax te góorgóorlu defu dara ndax est-ce que loolu teraanga la mu ne xam nga ci àdduna yàgg na nga gis koo xam ne gor la woon di taxawaay jaam koo xam ne ay maamam ñu baax la ñoon mu xëy nekk ci lu bon waaye bëri na koo xam ne jaam la woon ñi ñëpp jàppee ko ku doye di waaye muy def nekk ci lu baax nekk ci mbir yu ngëneel yi lépp loo xam ne lu baax la mi ngi ca boo xam ne taxaw na sax taxawaay li nga xam ne moom mooy gor yi kon mbir mi duñ ko xoolee ci askano boobu buñ ko xoolee foofu rek mooy waral ñu xeebante mooy waral ñu jàpp ne diw mii du ma moromam diw mii du sama nenn dégg nga diw mii du sama nawle loolu li koy wane mooy puukarewu ak rëy-rëylu gi nga xam ne moom la ñu def moo tax yonent bi wax ci beneen xadis di wax li nga xam ne mooy waral andi majante googu suñ diggante dégg nga ndax an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa taxaasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi ahadukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ixwana المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره التقوى ها هنا وأشار صلى الله عليه وسلم إلى صدره ثلاثا كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم أبي هريرة التي لنا من يمتي على محمد صلى الله عليه وسلم وحنا نه بولين دي أنيانته añaanante googu buñ ko bàyyee rek mooy waral parce que nit ki boo ko añaanee mu xam ne yow da nga kaa añaanee mën na jur mu bañ la mu ne wala tabaagadu bu leen di bañante lépp loo xam ne dafay andi bañante seen diggante fexe leen ba éviter ko mu ne wala tadaabaru bu leen wanante ginnaaw demal nii awal nii ma aw nii bu ma tuddati loolu yéen ci yàlla sa nee na loolu aay naa ko bu leen ko def mu ne wala tanaajusu bu leen def tanaajus mooy naxante tanaajus mooy nit ki di jaay dara yow nga kumpule kii jaay ñëw mel ni kuy jënd fekk mbooloo maa nga fa nga ne ko jaay ma kat portable bi 50 000 dégg nga te yow xam nga ne portable bi 30 000 lay jar bu ko defee keneen ki dégg ko ngir jàpp ne kon kat portable bi 50 000 lay jar te yow jubluwoo jënd def naxante boobu lépp loo xam ne xeetoo naag naxante yooyu tamit buñ ko bàyyi mooy waral nit ki boo koy naxee mu dem ba ci kanam xam ne diw kat damaa naxoon dafay waral mu ñëw am mañeel bu dox seen diggante yonent bi ne ni éviter leen loolu mu ne wala yabi ahadukum ala bay'i ba'd bu kenn fekk sa morom ci jaay day jaay ci kawam diw gis nga muy waxaale diw di jënd dara nga ñëw oo ko ci ruq ne ko ñëwal kat ma jaay lii wàññi la ko nangam sangam te ñoom ñaar ñu ngi nekk ci jaay loolu boo ko defee day waral sa morom gi bu ko yëgee mu ne kon kat diw dama doon suufu xaaral nangam sangam bu ko defee boo leen rombantee commencé xeelanto boo leen rombantee commencé ñàkk a nuyonte bu yàggee mañante dugg seen diggante te loolu la yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci doon bañ ci loolu doon éviter mu ne la tabaagadu bu leen di bañante yonent bi ne wa kunu ibadallahi ixwaana nekk leen ay jaamu yàlla waaye ngeen nekk ay mbokk nee na jullit mooy mbokkam waru koo tooñ waru koo gàccal waru koo xeeb yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam wax ne ragal yàlla ci dënn lay nekk mu ne attaqwa haawuna di junj loxom bi ci dënnam bi mu ne attaqwa haawuna wax ko ñetti yoon di junj loxom bi ci dënnam bi moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ragal yàlla fii lay nekk ci xol lay nekk kon ragal yàlla nekkul ci ay yére nekkul ci nit ki ku gën a mën a solo nii moo ki gën a ragal yàlla duñ ko xoolee foofu bëri na koo xam ne ni muy solo koo xool jàpp ne ab bànni la sax fekk gépp ak ragal yàlla mi ngi ci moom fekk gépp ak mañam ruus mi ngi ci moom waaye bëri na koo xam ne bokk ni muy solo comme wali yàlla yi te boo xoolee fekk xol ba mi ngi am mañeel kooku noonu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne attaqwa haahuna ragal yàlla fii lay nekk yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne teg ci wax ju garaaw mu ne bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira axaahu al-muslim mu ne doy na nit ki bon mu xool mbokku jullitam di ko xeeb doy na nit ki bon rek mu xool mbokku jullitam di ko amal ak xeebeel xool ko di ko jàppee yaa ma gën a suufe mu ne loolu bon rek weesu ko ndax nit ki bu dee nekkul sax jullit nekk ab chrétien sax waroo kaa xeeb
ndax mujjanteel gi la ñuy xool mën naa am moom mu mujj dugg ci lislaam yow nga mujj weddi lislaam dugg ci yéeféer kon waroo xeeb kenn te yàlla moo ne wala qad karamna bani aadama yàlla nee na ñun yàlla ñoo teral doomu aadama comme que yàlla moo teddal doomu aadama waxut julli doomu aadama kese la wax kon boo gisee doomu aadama rek war nga kaa teddal ndax yàlla teddal gi mu ko teddal sàkkantuma la doomu aadama boobu yemul ci nekk doomu aadama waaye mu nekk jullit maanaam martabaam bi gën a kawe nga xool ko di ko xeeb mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na nit ki bon rek nga xool doomu aadama boobu di ko xeeb parce que doomu aadama war naa xool jikko yooyu noonu éviter ko bañ kaa topp ndax loolu mooy andi xeebeel googu war naa xool tamit ñan lay ànd ak ba nga xam ne duñ ko wàllu jikko googu waaw woykat bi nee na iza ma kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabi l arda fa tarda maa arradi mu ne boo nekkee ay nit nekk ci aw nit mu ne xoolal ñi nga xam ne ñooy tànnee fii xoolal ñi nga xam ne ñoo yor jikko yu baax yi xoolal ñi nga xam ne ñoo yor jikko mbokkoo ñoo yor jikko boo xam ne dafay dajale nit ñi xoolal ñi nga xam ne ñoo yor jikko yi defar nga ànd ak ñoom waaye bul ànd ak ñi nga xam ne dañoo alku nga alku mujjee ànd ak ñoom boo gisee ñoo xam ne xam nga seen yoon baaxul boo mënee ànd ak ñoom jubal leen nga ànd ak ñoom jubal leen waaye bu la wóoree ni su ma àndee ñii ñoom man du mënuma leen a jubal te su ma àndee ñoom man maay mujjee sànku mel ni ñoom nga defee ñooñu da nga leen daal di teel kon doomu aadama war ta xeeb kenn war na ñoo xoolaat suñu boobu bàyyaat xel toppaat li nga xam ne mooy ndigal yi bàyyi li nga xam ne moom mooy tere yi ndax àllaaxira bu ñëwee ñaari xeet kese ñoo am kenn xeet gi moom la yàlla defal lal yeeg defal ko aljana yeeg defal ko lu ñu neex yëpp waaye beneen xeet gi moom la yàlla defal jéng yi defal leen safara yi defal leen mbugal yu métti yi te yow doomu aadama bi xamoo ban xeet nga bokk ci ñaari xeet yooyu noonu kon li gën ci yow rek mooy nga farlu gën a soññ gën a góorgóorlu ci temboo li nga xam ne moom mooy ndigal yi dégg nga bàyyi lépp loo xam ne yàlla suñu borom tere na ko imaam ali karamallahu wajhahu daana wax ne inna axwafa ma axaafu alaykum ittibaau alhawa wa tuulu alamal fa amma ittibaau alhawa fa yasuddu an alxaq wa amma tuulu alamali fa yunassi alaxirata Seydina Ali daana wax ne li ma gën a ragal ci yéen mooy ngeen topp seen bànneexu bakkan dégg nga ak di guddal ay mbébét topp bànneexu bakkan mu ne topp bànneexu bakkan daf lay jéngal walis dëgg daf lay sori li nga xam ne mooy yoonu dëgg mooy yoon bi yàlla gërëm ndax bakkan bi toujours li muy bëgg dafay fekk yàlla bëggul loolu bakkan bi dafay bëgg di nelaw toujours bakkan bi dafay bëgg di nekk ci lu ko neex toujours te yàlla nag daf laa sant ay mbir te mbir yooyu noonu nag boo xoolee moo bakkan bi dañoo utee torop mu ne imaam Ali ne li ma gën a ragal ci yéen mooy ngeen topp seen bànneexu bakkan yooyu ak di guddal ay reew mooy ngay mbébét lii rek di mbébét dara jàpp ne man war naa nekk lii diw ne man war naa nekk jour diw ne war naa nekk président diw ne war naa nekk sangam dëgg ne loolu mooy yitte ku kawe ku ne rek war naa am yitte ku kawe waaye nag warul tax nga fàtte dee bis boo demee ba fàtte dee rek yaa ngi boobu nga duggee ci erreur bi nit ku ne war nga di mbébét nekk dara nit dafa war di mbébét di yaakaar dara waaye nag nit ki dana yaakaar dara dem ba jàpp ne moom fekk amul loolu warta dee dégg nga loolu la imaam Ali doon tere mu ne li ma gën a ragal ci yéen mooy topp seen bànneexu bakkan ak di guddal ay rêve di guddal ay mbébét rek dégg nga mu ne topp bànneexu bakkan daf lay jéngal walis dëgg waaye guddal say mbébét tamit daf lay fàttaloo li nga xam ne moom mooy àllaaxira imaam Ali teg ci wax ji ne ala fa inna dunya qad irtaxalat mudbira wa inna al axirata qad irtaxalat muqbila imaam Ali ne adduna bu doon ab laxasuwaay la wala ab oto la boo xam ne dafay dem mu ne dafa mel ni oto boo xam ne dafa jugee fële di ñëw dégg nga maa oto boo xam ne dafa jugee fii di dem oto boo xam ne dafa laa wan ginnaaw di dem te xam nga oto bu la wanee ginnaaw di dem dafay dem di gën a sori rek waaye mu ne àllaaxira nag dafa mel ni oto boo xam ne dafa jugee fële di ñëw te oto bu jugee fële di ñëw daf lay gën di jege rek da koy gën di gis muy gën di jege mu ne àllaaxira noonu la mel adduna nag dafa gàddaay wane ginnaaw moom di dem dafay gën di sori rek loo ko xoolee rek dafay gën di sori imaam Ali ne adduna ak àllaaxira ñoom ñëpp am nañ ay doom mu ne na ngeen nekk ci li nga xam ne mooy doomu àllaaxira yi waaye bu leen nekk ci doomu adduna yi doomu àllaaxira yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy jëf pour ëllëg pour àllaaxira doomu adduna yi ñooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy jëf pour adduna di topp ut xaalis ut adduna luñ ko amee baax na seen àllaaxira seen yoon nekku si ñoom tey la ñuy lijjanti waaye doomu àllaaxira yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel suba ñu ngi bàyyi xel jour boo xam ne doom du fa jëriñ alal du fa jëriñ la moo fay jëriñ
ku dikkal yàlla ànd ak xol bu sell ku dikkal yàlla ànd ak fees sa xol bi fees dell gëm yàlla ku dikkal yàlla ànd ak ay naafila ànd ak ay julli boole ngërmaane yàlla kooku rek moo fa mën a texe waaye ku ñëw andi fa ay alal loo mënta am ci alal boo dee say doom ñoo koy doom ak say jabar ak say mbokk yow pare nga ci maanaam da nga daan dajale alal pour say doom ak say mbokk rek waaye yow ana la ngay yóbbaale tey buñ demee ba suul la tey buñ la dekkee buñ la waxee ana la nga daan jëf ci lu baax la ngay wax tey kon ñu ñëw war nañoo bàyyal xel loolu te xam ne tey jëf kese la te yàlla du réglé kenn dañuy jëf rek dégg nga waaye suba rek foofu jëf dootu fa amati kon nañ profitoo jëf balaa jour boo xam ne dana ñëw te jëf dootu jëriñ ñu julli balaa jour boo xam ne bu ñëwee buñ fa nekkee naan dañuy julli yàlla ne tey julli amute tey réglé rek moo am est ce que daa nga julli est ce que daa nga nangam bindoon nañ ko yëpp am na malaaka yu nekk fii am na malaaka yu nekk fii lépp loo def rek ñu ngi koy bind kon mbokk yi nañ bàyyaat xel jëloowaat li nga xam ne muy jikko yoo xam ne moom la ñu lislaam jox bàyyi jikko yoo xam ne tubaab yi ñoo ñu ko jox bàyyi jikko yoo xam ne ay namu ay puukaréewu moo ñu koy andil ci ñun loolu jikko yoo xam ne mbañante la rek ñu daal di koy soyul fële jël li nga xam ne mooy jikkoy lislaam mooy bennoo jikkoy lislaam mooy jullit ñi mel ni ab tabax boo xam ne lenn li mooy dëgëral lenn li ñu mel noonu di yëkkatiloo di xàccandoo di dóorandoo yàlla ñu yàlla may ñu nekk ñoo xam ne dañuy dégg buñ déggee ba pare dañuy yegg ci topp yàlla ñu yàlla def jaamam yi nga xam ne jaamam ñu sell lañ yàlla ñu yàlla def ci jaamam yi nga xam ne dañuy làmboo li nga xam ne moom mooy ngërmaaneem loolu yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga wàccee ci dëkk bi naataange yàlla nga wàccee ci dëkk bi teraanga yàlla nga musal ñu ci lépp loo xam ne balaa la yàlla nga ñu musal ci lépp loo xam ne bekkoor la yàlla nga ñu musal ci lépp loo xam ne feebar la yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def wax nañ ne ajuma heure nangu ñaan surtout fi imam bi di toogee da ngeen ñaan yàlla tugul ne yàlla dana ko nangu bismillah alhamdulillahi alladi amarana bittaqwa wa ibtigai alwasila wa haddana ala talabi aldarajati alrafiati lahu walfadila amarana amran bada fihi binafsihi wa sanna bimalaikati qudsihi wa sallasa bilmuminina min jinnihi wa insihi wa qala tashrifan linabiyihi wa takrima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala alnabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وروى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا وفي رواية من صلى علي عشرا صلى الله عليه 100 ومن صلى علي 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى علي 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة الناجح بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية اللهم انصرنا به وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.